yàlla na fi yàgg te wér. band bi seen mbokkum taalibe Ousseynou Gueye moo ko jàng di ñaan Sëriñ Tuubaa képp koo xam ne dégg nga ko yàlla na sa faju aajo zahiran wa baatinan di sàkku ci képp koo xam ne déglu nga ko mu ñaanalal ñu Cheikh Mouhamadou Abdoul Karim Samba Diarra Mbaye nga xam ne moo bind jës bu mat soob bii jëmale ci Sëriñ Tuubaa sama borom yokk ay leeram te taaf na ci barkeem jërëjëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xaddimihi wa sallama tasliman حونك يا معين وبك نستعين. هذه القصيدة الحتمية قالها محمد عبد الكريم سامبا جارا مباي يمدح بها شيخ الكريم شيخ أحمد بن محمد بن حبيب الله المكي نفعنا الله ببركاته وسماها جذب المكشوف إلى حب المحبوب وثناء على صاحب جذب القلوب تقبلها الله ببركاته الممدوح آمين يا رب العالمين. alhamdulillahi ki may xamal bu wér te li ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. alhamdulillahi ki may xamal bu wér te li ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. yéen gaa yi diine jege leen ma jàngal leen te dolli leen. yéen a ngi déglu xam-xam bu wér te jafe leen ma fi ci tey ay xas-xasam koo xam ne xam na lii na xam ku ko xamul ma wax mu xam xam lu xamul day taxa xam loo ku xam day dolli xam te lii ma leen di bëgg a wax day daggi xol dëggali wax jagali jëf te ku ko wax jariñu fii ak fan jëm musuma leen. ok 88 628 19 05 88 628 19 05 su ko defee ñu daal di jëlaat beneen auditeur 88 6 waaw kay am na ku nekk si ligne bi mbokk mi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ bi ñu ngi lay siyaar. jàmm rek kay. sëñ Yoro moo dellu si waat. maa ngi ko doon leeral maanaam moom itam adadu turam 200 lay taxawee 216 mooy adadu turam 216 kooku nag am na solo lool xam naa sëñ Yoro bu fekkente ne mën ngay wirdo tur bi yaa maalikal mulki tuutil mulka man tasaa wa tuissu man tasaa wa tusilu man tasaa bi yaddikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir par ñetti yoon saa boo ko xëyee wax ko wala juróomi yoon wala nga wax ko juróom-ñaari yoon kooku dana la indil nguur maanaam dana la indil daal doole ci wàllu am-am wala doole ci wàllu man-man yaa maalikal mulki tuutil mulka man tasaa aja ba ci dolli ko sëñ Yoro dafa nekk nitu ndox biddiwam moo nekk mustara bisam nag moo dëppoo ak alxames diggante 7h ci suba 8h 14h 15h 21h 22h ñetti fenk te yooyu moom la biddiwam di fenk ci alxames ji lépp lu mu ci bëgg mën na ko def dàkk bisu alxames nag barke dana ci am bu dee ab tukki la mën naa dàkk alxames bu dee sanc la bu fekkee lu muy tàmbali te bëgg barke wàcc ca bu ko tàmbalee alxames bisam la leer la ajjuma itam baax na ci moom la muy moytu mooy àllarba moom su ñëwee su ca mënee bañ a def dara moo gën ci moom bu dee génne ab sarax nag soow lay doon wala mu génne laax ñetti dabi laax wala benn mbuus soow wala ñetti mbuus soow mu saraxe ko bu dee ganaar itam baax na day doon ganaar gu weex waaye du rey nag saa bu duggee ci saraxu bakkan nag du ko rey da koy saraxe noonu saa bu reyee tëj na wërsëgam na ko moytu bu baax am na ay tawat yu nekk ci yaram bi di wëndeelu nag tawat yooyu jaaxal ko lool waaye lu nekk itam xëy na def na ko ci waaye da du matal garab nag bari waa na
ku muy seet wala ku muy jëflante ci wàllu garab du mottali garabam maanaam du ko topp ba mu sës daal yooyu moom feeñ na ci ceet gi. su ko defee nag rab dafa taxaw ci yow ndax biddiw mustara dafay am rab te rab bi dafay soxor biddiwu leer la nag macha allah am na wërsëg boo doon yëngu ci njaay jënd ka jaay kooku mooy sa mbir soo ko defee moom mooy li gën ci yow su fekkee defoo ko it nga fexe dugal ci sa loxo am keneen ku la ci nekkal doo ko réccu incha allah bépp métier boo yor itam nag te di ca yëngutu jënd ka jaay moo ko gën ci yow sëñ Yoro gis nañ ne boo amee cuuraayu jaawi bu weex jaaw yi dafa taxawee ñaari cuuraay am na bu weex am na bu ñuul bu weex bi nag ngay jël soo ko jëlee rek incha allah di ko taal wala nga denc ko ci sa yére cuuraay boobu dana ubbi sa wërsëg boo amee laj koloñ bi ñuy wax anbar wala kaafuur ñaari xeeti laj koloñ yooyu anbar wala kaafuur benn boo ci am itam baax na nga di ko jëfandikoo ci wàllu ubbikaayu wërsëg te wut ay ñaan ci sa bopp nag ndax taxawaay bi dafay yàggal yenn saa yi pour ci wàllu wërsëg yenn saa yi itam mu ubbeeku ba nga jàpp ne dootoo ñàkk dara loolu li koy def rab bi moo la sonal. gis na ne sax day soppali ko coro yenn saa yi nga di ko gént wala sax mu di la dikk di la yàqal ci lu baree bari wax nañ ci ñetti yàqu-yàqu ci jëmm ji wax nañ ci yàqu-yàqu ci njaboot gi wax nañ yàqu-yàqu itam ci wàllu denc loxo bu bënn lay nekk toujours sëñ Yoro gis nañ ne gént itam bari na waaye gént yi day jaxasoo daanaka boo xëyee doo ko mën a nettali wala lu tuuti nga ci mën a nettali ci des lépp da nga koy fàtte kooku del jàng basmala booy tëdd ñaar fukki ak benn kooku loo géntati mën naa des ci xel mi wala ngay jàng ayatul kursi juróom wala juróom-ñaar yooyu itam kaaraangale ci guddi jërëjëf sëñ Yoro acca 88 628 19 05 ñu daal di jël beneen auditeur am na ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum kooku daa mel ni agsi wut moom it 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 kenn du werante lii ma wax waaye xam yi xam na sama wax sëriñ bi moo may asalaamaaleykum waaleykum salaam. waaw jël ma gis. du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte di wax bun muy bee may la miñal bu leen mayal mi yëpp leen ko nax du man di wax mooy ki di wax waxande laa wunte di wax buñ muy bee may la miñam waxande laa wunte di wax buñ muy bee may la miñam wàllu yu day feeñu toppum feeñu ci yow nga dal di xam bu nee waxal nga wax ñu xam way xam yi seede dal di gëm bu fekkee moo feeñu ci man ñu naa ma yow booba du man moom ki di moom moo fi di man ma di fi moom muy ki fi xam moo tax ma wax ku déglu lii na xam ne ii ñuy wax du lii waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam waaraate jowuma ci lii sëriñ bi may na ma boppam kaawteefu yonneen la bu des taag weem dara du des lu doon karaama yu fi des dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karaama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lol duma ko xolo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allahu li ta'ala bi barakati Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral tuut ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yi la may ku ñu ko may war nay gërëm ngirug dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom ma jóg ne naataasu ci moom acca ñu jëlaat beneen auditeur ci ligne bi 88 628 19 05 keneen ku nekk si ligne bi ñu jël ko 88 628 19 05 88 628 19 05 am na kuy yëglu asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar ba. waaw ñu ngi delloo ziar kilifa gi. alhamdulilah man la Xaadim Fall. sëñ Xaadim. waaw. ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Xaadim. yal na yàlla na mu ziar. allahumma amiin allahumma amiin. daa bëgg nga seetal ma. waa kay ñu xool sëñ Xaadim moom it day taxaw 645 645 mooy adadu sëñ Xaadim. waaw. waa kay su ko defee boo ko dee tasxiit da ngay am foofu 6 ngay taxawee mu nekk nitu ndox yor biddiw bi ñuy wax xamar
sa bis dëppoo ak altine leer la ci yow bokkut ak yeneen bis yi ci yow altine moo gën a leer ci yow waaye sëñ Xaadim dafay ànd ak rab boo xam ne day yàq du rawaan nag rawaan moom du yàq du def dara waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey itam dana la ko émancé ba nga gis ko ci guddi boo xëyee mën caa jaar kooku rawaan a koy def moo tax say gént dafay bari lool waaye lu dëggu lay doon itam boo ko jàppee mais da nga koy fàtte nga bëgg a def ak doomu aadama yi amoo sens ci ñu bari da cee bari ñu lay wor te it képp koo xam ne xamante nga ak moom wala yaa ngi jëflanteeg moom yow da nga koy jàppee comme sa bopp dem nga mën nga dem sax ba di ko wax say secret te fekk kooku bu la bàyyee mën naa tasaarewaat say secret jafe-jafe xaalis nag instant bii may waxtaan ak yow mi ngi ci yow su loolu amee nag dafa mel ni bala njaboot di la jariñ dana yàgg waaye dana am kenn ci ñoom ku am taxawaay bu rafet ci yow nga am benn tawat boo xam ne dafay gàllankoor say lu mel ni say siddiit wala xeetu bopp wala xeetu biir yooyu tawat bi dafay wëndeelu ci yow waaye saxut ci benn place gis nañ ne itam nag yàlla mën na laa wërsëgal li sariya rëdd ci wàllu soxna muy ñeenti soxna wala ñetti soxna wala ñaar yoo xam ne duñ soree tukki ci wàllu réew yi itam mën naa nekk waaye su boobaa itam nag da ngay góorgóorlu wutaale kaaraange bopp ndax saa boo ko ne càpp rek ay wax yu baree bari mën na la cee découragé lii itam nag da ngay ñaanlu maanaam ñaanlu ci wàllu cat dana say mbir dana baax waaye cat dafa bokk ci say gàllankoor am na nag benn xibaaru jàmm boo xam ne ñàkkut mu nekk xew-xew ngénte wala xeetu daayira wala xeetu céet yu mel noonu waaye mi ngi ci sa kanam mu ne nag jigéen bi itam bu fekkee dafa am feebar nga deflul ko ñaan wala nga dugal ci sa loxo daal dana am solo lool ndax soriwu la waaw kay su ko defee sa cuuraay mooy liban sa sarax mooy nga togg ceebu yàpp nga saraxe ko boo amee 7 kilo yàpp rek defal benn dabu yàpp wala ñetti dabi ceeb nga saraxe ko bisab dimanche kooku baax na jeew su loolu mënta nekk nag mburu moom simple na te mën nga jënd benn mburu daggal ko 3 gone wala nga jënd 3 mburu seddale ko 3 xale bisu dimanche loolu dana ubbi sa wërsëg te ut cuuraayu liban boobu ñu la wax gént itam nag soo ci bëggee mucc da ngay tëdd jubale sa bopp penku wala saw boo nelawee rek incha allah boo yeewatee lépp loo géntati ci lu baax da nga koy xam lu di safaan ba géntam dana wàññeeku jërëjëf sëñ Xaadim jasaakala xayran acca 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 ñu daal di jëlaat beneen auditeur am na keneen ku nekk ci ligne bi waaw asalaamaaleykum. waaleykum. kilifa gi ñu ngi siyaar bu baax a baax. alhamdulilah sant bu baax a baax. baarakallah. man de li ma gën fa yor ab oto bu yeb gerte daal daal. ab oto. mu daanu camion. yeb gettu nag. ndax daanu waaw. yaa ko doon dawal wala da nga kaa gis rek. man maa doon dawal waaw. ah yaa ko doon dawal kooku lu baax la kooku lu baax la. waaw. am na ñu ma jóge ci terrasse daanu. ah nga jóge ci terrasse daanu. waaw. loola mooy li baaxut moom terrasse ba bu fekkonte ne daanu woo wala nga yeewu nekk ca kawam. ak yokkute la ci wërsëg yokkute la ci daraja waaye boo daanoo jàppal ne am nga ay gàllankoor yu baree bari yuy nekk ci sa kanam. soo xam naa su ma la jëlee suuf nga jox ma tur bi ma wax la sarax bi ngay génne pour gàllankoor yooyu doo ci mën a àgg. fu ma fu toll di ko xam ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam lisaan waa la mi waxam laysa ni xol bi ba ko xam fu ma fu toll di ko xam ki ma gisee la mataam sëñ Bamba rekk a mata xam moom ki di moom xam na ma xam lu di mbiram laa jëkk a xam booba ba tey ma di ko xam ki ma gisee la mata xam sëñ Bamba rekk a mataam leeroona maag moom ci cofeel di ko nebek ba may xalaat mu dal di may fab yóbbu taal ki ma gisee la mataam sëriñ bi rekk a mata xam tegtal ma yooni njariñam ubbil ma bunti xéewalam burxal ma boo ci ngërëmam ki ma gisee la mata xam ki ma gisee la mata xam tayee ma jar ba ma ni jar fegal ma kor sàmmal ma ngor fayal ma mer fajal ma mar ki ma gisee la mata di ma defar te di ma far te ku ma far mu di ko far te lu ma far. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna si bisimilah. maam Jaara. maam Jaara.
soxna maam jaara votre correspondant est en acca soxna maam jaara tubaarkàlla mën na dellu siwaat dafa mel ni rek am na jafe-jafe maam jaara ndox la taxawee mën nga dellu siwaat ñu mën laa àggalee ca ceet yaakaar naa ne tubaarkàlla soxna maam jaara biddiwam mustara la alxames nag dëppoo na ak say mbir te bari woon na luñ ci doon jàngat ci mustara bi léegi sarax beeg ya ci aju rek boo dellu siwaatee soxna maam jaara 88 628 19 05 wala ñu jël beneen auditeur ba keroog muy dellu siwaat rek salaamaaleykum. maam jaara la. ah maam jaara moo dellu siwaat. waaw. ñu ngi ko doon càmbaral biddiw ba ci mustara yi am du bokkut ak maam jaara seen. waaw moom la kay. waaw kay biddiw bi tubaarkàlla alxames la boo dee génne sarax bu weex ngay def toggal ñetti dabi laax nga saraxe ko. waaw boo ko mënta toggit nga jënd ko boo ko jëndee moo togg bi ñooyam nga daal di koy saraxe ñetti palaati laax. waaw bisu alxames na ngay dàkk bisu alxames. waaw. mbaa doon nga yëngu ci jënd ka jaay wala ci wàllu métier ngay yëngutu jënd ka jaay baax na ci yow nag saa su nekk même bu dee da ngaa yor sa métier itam bu yàggee na nga ci dugalaale jaay. waaw maa ngi jaay kay. waaw kay bu gàllankoor yi nga ciy am raba la koy def waaye nekkul leneen du ñàkk wërsëg. waaw. rab bi nag soo ci dee ñaanlu dana deñ incha allah ndax jural na la tawat sax bu nekk ci yaram bi di wër bopp bi li yenn saa yi day diis dënn bi noonu. waaw. léegi nag soxna maam jaara da ngay wut saraxu bu weex boo amee ganaar gu weex mën nga ko saraxe boo amee laax mën nga ko saraxe boo amee soow itam mën nga ko saraxe. waaye nag laax bee gën moom su fekkee mën ngaa jënd ñetti dabi laax yi wala ñetti palaati laax yi moo gën a am solo te taqoo sa sàkkuteef maanaam lépp looy dugg njëlbeen day dëgër boo ca saxut doo ca jariñu. waxal nañ la ne barab yu lëndëm itam moytu ko lu mel ni wéetaay yow kese nga nekk barab bu lëndëm te yoroo làmp amoo ku la wéttile. bari ngay xarit bari àndandoo ñu lay ñëwal waaye day ci def très attention ndax bari waa ne ñoo xam ne dañ la iñaane te dañ lay yàqal. sa bis alxames la bis bi gën a loru ci yow bi ngay moytu mooy altine. altine ngay moyu yow soxna jaara altine ngay moyu. acca wa asdana maakuli kullu haarin rutab li gën ci li ngay lekk nag mooy lekk bu tàng bu tooy moo gën ci sa wér-gi-yaram soxna maam jaara wa ahsanu dawaa bi as-sukur boo doon yar jur tey góor lañ lay yarloo soxna jaaratullahi xawaatima al fidda boo amee jaaroo xaalis am na solo lool ci yow ñu jël auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi naa def. ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah ndongo li jibi kanji la. jibi kanji. waaw. waa kay ko xoolal de. sëñ jibi kanji. waaw. waaw kay jibi ñu ngi lay siyaare bu baax a baax yaa ngi yor sa tur bi 5 la taxawee bu ci sant bi bokkee mu nekk kanji bu ci bokkee. waaw kay mu nekk 5 10 sa tur bi 10 la taxawee 10. ah jibi kanji. jibi mën naa dellu si waat su ko defee ñu gën koo càmbaral aw turam jibi jiim 3 la ba 2 la keef 20 la jiim 3 ba tey jibi kanji. acca ñu jël mbokk auditeur yi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum mbokk asalaamaaleykum 88 628 19 05 mbokk boobu ñu daal di jëlaat beneen auditeur jibi mën nga dellu siwaat wala ñu jël beneen auditeur ba nga dellu siwaat rek ci tur bi am na solo trop maa ngi lay wax jiim 3 la ba 2 la keef 20 la mu taxawee jibi kanji acca ñu jël mbokk auditeur boobu mbokk mi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi ziar bu baax man daal damaa jaaxle loolu. acca bisimilah kilifa gi. man daal sama gémmiñ daal ma yëkk-yëkk man jëme wet te xamal lu ko mooy génne. sama gémmiñ ma yëkk-yëkk jëme wet. sa gémmiñ mooy jekki-jekki di newi. waaw. ci biir lay newi wala ci bitti. daa jëme wet. day jëme wet. waaw. mën ngaa bind ma jox la ab saar nga bind ko di ko ci ragg ak di ci naan. ah tubaarkàlla léegi ma jël la ci suuf jox la loo xam ne boo ko defee mu dañ incha allah day daal di rees ci sens da nga ciy naan rek di ko ci ragg incha allah boo dellu si waatin ma jël la ci suuf jox la ko ab secret la 88 628 19 05 Baol Média FM moom loolu rek la képp koo xam ne am nga tawat boo fi ñëwee dana la ci jox ab tegtal soo ko defee itam ñi ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala jubale la ak tegtal boobu ndax tegtal rek lañ ci man li ci des lépp ci loxoy sunu borom lañ koy bàyyi voilà kulli àllin dañu ko teg ci xam-xam asalaamaaleykum am na ku nekk ci ligne bi ñu jël ko kooku agsi wut ñu xaarandi ko tuuti mu dellu si waat ci 88 628 19 05 88 628 19 05 kilifa gi 20 lay taxawee mu taxaw 23 mu taxaw 26 27 28 lay taxawee asalaamaaleykum
asalaamaaleykum. allo waaw man mii salaam. waa kay soxna si noo def. Baye Diagne noo def. ñu ngi sant bu baax a baax a baax. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. man la Ndeye Penda Diouf. Ndeye Penda Diouf. Ndeye Penda génn na ñu taaxirlu tuuti xam naa dafa xaw a saturé 88 628 la 19 05 mbokk mi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëñ bi ñu ngi siyaar bu baax. ñu ngi sant bu baax ci suuf ah. am jële si booba la Cheikh metteel woon murid yi booba la ñu am booba la Bamba gañawoon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ñeneen njëkkam booba la Bamba gañawoon booba la waayam falu woon mbaax gi fi tey booba la woon lu ne ci nit ñeneen njëkkam li leenu tegtal ba fi tey ni ab sëriñ ku nu jay ku beru mel ne aji say judd du reenu garabam mbaaxu keroog gaay law ba tey bonu keroog itam du moy lawoon keroog gay wey di wey lu ne di teeri fa mu jëm nu waay meloon mooy li fi tey lu waay amoon mooy li fi tey lu waay xamoon mooy li fi tey buur yàlla yéem naa kat. acca 88 628 19 05 am na keneen ku nekk si ligne bi ñu jël ko su fekkee am na ku nekk si ligne bi 88 628 19 05 ceet goo xam ne amul benn nattal mbokk yi boo bëggee ubbi ko am dara basmala am na solo lool jox naa la ko léegi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi ziar bu baax kilifa gi. ñu lay delloo ziar bi. alhamdulilah. waarikàlla. Lamine Diop laa tudd. Serigne Lamine Diop. waaw. waa kay sëñ Lamine dañ doon leerlu. tabarkàlla ñu xaarandi tuuti sëñ Lamine mu dellu siwaat ñu ngi jégalu si dog-dog boobu du ci sun coobare du ci sa coobare jokkookaay moo mel noonu rek ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax boo dellu siwaatee yàlla mën naa dogal lépp leer. acca 88 628 19 05 képp koo xam ne am na yéene dugg waaye mu dagg mën na jiimaat dellu siwaat du ci sun coobare du ci sa coobare te itam xëcc bu daggul dikk loolu la wolof di wax am nañ yéene jokkook ñëpp ñoo xam ne bëgg nañoo jokkoo ak ñun bu dogee rek ndogalu sunu borom la waaye du ci bëgg-bëgg ber kenn ci 88 628 19 05 88 628 81 08 ñu xaarandi foofu auditeurs yi rajo Baol Média FM ci seen émission tànn sa njëriñ muy am samedi ak dimanche émission bi ci lay am dana am gaaw dana am dimanche képp koo xam ne yaa ngi koy bàyyi xel rek gaaw ak dimanche lay am àllarba ci guddi dana am léeg-léeg itam bu ñu xëyee alxames incha allah dana am alxames ci suba kon mi ngi noonu jotaay yaa ngi noonu àllarba ci guddi alxames suba ak samedi ak dimanche 88 628 19 05 88 628 19 05. ki dunu may di yariru booba ba tey diggante ndigg ki ruwaam xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy